jërëjëf mère ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la bàyyi rek nga nuyoo ak ñuy seetaan. waaw sama doom maa ngi lay nuyu tamit di la fay di la sa wàccuwaay lu bëree bëri nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu dëkkandoo yi di nuyu ñëpp góor jigéen mag ndaw nuyu naa ñëpp bàyyiwuma kenn. ñu ñëw di jël mère Soda Kandji ci li nga xamante ni moom mooy affaire Fallou nga daal di ñëw ne force da ngay wax tey lan nga ñuy wax ci cas bi. waaw man maay Awa Ndiaye man ak Soda Kandji ak borom kër gi tey jii nii lépp loo xamante ne keroog ci commencement ba léegi ñun ñoo ko doon dox yaa Soda Kandji nag nekk seen yaay nekk ko seen xattu yaay ñun ñëpp ñu dëkkandoo nekk fii nii ñun ñëpp ñu nekk benn ak Mbaye Seye mi nga xam te tey jii mooy borom kër gi tey jii nii ñun ñëpp ñoo ko àndoon ak Soda Diop ci commencement bi doon dem tribunal di dem ak ñëw. ci kaw Fallou bi nag ñun ci la ñuy wax di ci interview booba léegi nii parce que 5 ans ngi nii ñu nag ñoom ñooy ànd dem ak ñëw di jëloon suñu benn avocat bu tudd au passage maa ngi koy nuyu maître Ndiogou Ndiaye maa ngi koy nuyu baax sonul benn yoon tàyyiwul comme li Soda wax rek moom suñ ko woowlee sa chaque jour mu may woo ba defe naa démb si guddi sama ngi dégganteeg moom di ko nuyu baax a baax sonul benn yoon tàyyiwut kaw Fallou bi nag defe naa ne suñ koy wax chaque jour fi la ñuy fanaan ndaxte métti na trop kuy yaay rek. sa xol tooy na ku dul yaay sax góor ñi sax ku dugg ci net bi ak foo mënta nekk yaa ngi jooy ngir Fallou Fall nii parce que diñ doomu jàmbur loo xamante ne dara amu ci ndax dara amu ci lu àllu àdduna rek moo tax nga tëj doomu jàmbur joo xam tey jii yaayam ma ngi ca ngéejal yàlla tey jii yal na ko yàlla yërëm te xaari ko àjjana te lu mu yàgg-yàgg dañ ko fekki te yaakaar naa ne moom mii tey jii ni nga xam te tey jii moo waral lii def lii nii ala kulli àllin na fekk yaay Fallou ay bi ko fekkee foofu na tey jii mu daje fa ak moom lan lay wax yaayam ñu di nuyoo encore di nuyu Soda mii di ko fay Soda mënuñu koo fay dañu koy bàyyi yàlla di nuyuwaat Mbaye Seye nuyu ñëpp waaye Fallou de ji nañ ko loo xamante ni wallaay takkewu si laalawu ci ndaxte bu fekkoon ne tax man mii Enda laa nekk te ci lay liggéey ku xam Enda bàyyi woo dara bàyyiwuma ku viol ndax ay moroom jàpp naa leen ci cas de viol te boobu ba léegi ñu ci kaso bi génn ko ñu am na ñoo xam te ne génn nañu Fallou mi su ko defoon man maa koy njëkk a arrêté man maa koy njëkk a téye def li nga xamante ne moom laa war a def parce que doxuma ci dara caaxaan secteur bi yëpp kenn ku ma ci xam rek xam nga ma Awa Ndiaye dox ci dara caaxaan man ci dëgg laay dox dinaa amoon nañu jàmm kafre aw maa kenn xaar ma yàlla waaye loo xam te ne def ko taqewu ci kuy nelaw nga yuuxu daan ne Fallou mi ngi jël sama doom di ko soccu di ko baaraam ci ndax la alalu àdduna génnee ay doomu jàmbur génnee doomam yëpp génnee doomu jigéen yi génnee ñëpp kooku dem ci chef de quartier bi ñu jiñ ko Baye Sall moo di moom Fallou ñoo intervenir ñu boole ko nag dina la yar mu dem police def plaintam ñu jël plaintam téye teg ko fee ku jigéen ki ñëw def plaintam ñu jël plaintam Fallou dem bay génn ñu woo ko ne ko kaay Fallou duggaat ñu ne ko ñu nangu saak bi teg ko ne ko toogal na le duggal si biir loolu war nañ koo xoolaat baax a baax te yow nga ñoom fii la sa doom nga da ngaa demoon certificat médical mais ana docteur bi nga xamante moom certificat médical bi certificat médical bi civil moo koy jël certificat police aux gendarmerie ñoo koy jël n'est-ce pas parce que dafa nekk loo xamante ne enveloppe bi da nga koy encastré police moo koy jëli yóbbu ko ba demee joxu ko seen kilifa mu lire ko boole ko convocation boole ko yëpp au niveau de la tribunal n'est-ce pas loolu la ñuy wax mais yow nga ne yaa dem recevoir certificat médical bi certificat médical kenn xam ba léegi kan moo ko bind kenn xam kan moo ko bind. xamoo leen ni docteur moo xool xale bi xamoo leen ci dara. lii daal wóoruñu kenn xamul na docteur moo xool xale bi kenn xamul kan moo xool xale bi ndax gisuñu certificat médical kenn xamul fan la ko yóbbu te au niveau de police ñoom tam waxuñu dara lu leer loo xamante ni mën na ne certificat médical bi nii wala lii en tout cas daal ñoom ñun daal chaque jour ñu woon dem tribunal depuis 5 ans nii ñooy ànd dem tribunal di dama ko ñëw waaw soo li waxoon keroog tamit si maître Ndiogou Ndiaye man c'est la première fois ma gis avocat bu jooy parce que Serigne Babacar Sy wallahi la si mel na man xanaa maa fa jox ñoo àndoon keroog jour boobu noonu mais bi mu génnee bi da nga ñu dina man dama tourné Soda mi keroog xaw na fa xam yàlla rek moo def sutura ba keroog dañ fi dolliwaat sant yàlla sunu borom bu baax a baax a baax. li nga xamante ni noonu nga waxee nga nekk ci koñ bi mère Soda Kandji tamit daal di nekk ci koñ bi dafa joxe leen même témoignage teewul maanaam lépp li nga xamante ni moo waroon setal Fallou yaakaar naa ni bu ñu sukkandikoo ci mère Soda li mu wax Fallou warul woon sax fanaan fi nga xamante ni keroog moom mooy ca kasar ba kon lan ngeen jàpp ni moom moo laxasu si ginnaaw lii yëpp.
waaw li ci laxasu mooy comme ni mu wax rek ginnaaw moom nee na togg na ko ñetti at loo togg ñetti at dem gi sëriñ ma ñetti at li jàpp papa ji du bàyyi seen mag bu góor Ardo Fall ba ñoom ñëpp ba jabaram ji nga xamante ne mooy jabaru Ardo sax ñoom ñii sax amoon nañu problème parce que dem na ba jàppoon fii ba bool ko Ardo ba moom mii tey ji di forcé woon na ba daal di ñëwaat mu ñëwaat ci kër gi nii dara jàpp ko def daal mooy bon daal la ñu mën a wax daal ci moom daal bon daal li ñu mën a wax ci moom waaw bon li ñu mën a wax ci moom parce que du lenn loo xamante ni papa ji man benn côté bi condamné ma ko parce que lu la kii la mën la parce que sëriñ jàpp na ko mënatu la wax ci koo xamante ne ku bëggoon ay doomam la daan ka fa ay doomam xiifuñu musuñoo mar musuñoo uti dara ci mbedd mi tey jii un bon jour ñëw nga jël sa doom yooyu tey jii gis leen ak gis sa butiti nga yemale kooku il y a quelque chose defe naa ne am na lu ci laxsu am na bëri lu ci laxsu. ndax ngeen naan alalu àdduna moo waral lii yëpp da nga jàpp ni moom Fatima Dieng maanaam dafa bëgg a génn dafa jëloon ay plan loo xamante ne ni maanaam génnee xale yëpp ci biir dese kër gi daal. waaw alalu àdduna mooy comme li ma wax parce que boo ñëwee si kër fekk kooku seen yaay génn àdduna te li ko yóbbu duñ fi bàyyi ñàkk faydaam taxul mu dem ñun suñu fulla bàyyi wuñu fii ndax ala kulli àll ku matal di nga dem ndax la ko yóbbu moomu génn tey jii kër gi fu mu jëm kenn xamul ndax dina dellusi wala déet kenn xamul. jël nañ ci ay information wala gis nañ ko sax mu viral ci internet bi ni jël na ay bagage am dem na yoonam parce que mënatul nekk ci koñ bi ndax. ba léegi dafa génn ndax démb la xale yu góor a ñëwoon nekkoon fii démb fii nii mu génn parce que comme ni nga ko waxee daal moom daal génn na xale yi parce que kër gi la soxla bu kenn ne fi ku lu moom ak jëkkëram ak ay doomam mais ma yaakaar ne boo soxlaa dara si kër il n'est pas question ngay jàpp ay doomu jàmbur di leen méttal ma la ngeen teg lenn loo xamante ne métti na parce que jaboot bu nekk jaboot nga parce que doomu yi mu jur tey gi ba tax muy génn mën a génnee kër gi est-ce que dinañ ko jëriñoo kër gi est-ce que dina ko fekk est-ce que dina fekk doomam yi yàlla rek moom moo xam comme boog lu waay def defal lu baax te yàlla rek tax bu la àdduna jiital mukk ba nga yàq doomu jàmbur maa nga tëjlu ko maa nga yàq àddunaam dara jaru ko si àdduna. mais sa dernier mot rek ci li nga xam ne moom mooy cas bi Mère Soda nee na def nañu recours tey boo amoon li ngay xamante ne mu ngi wax justice lan lay doon. waaw def nañu recours dañuy santaat yàlla bu baax a baax di gërëm ñëpp rek ki nga xamante ne nag moom nee na moom moo ko tayoo moo woon moom moo yaayam dëkk fii ci koñ bi moom mi ngi nii ci koñ bi ndax démb ba ko xale yi di filmer lay génn kër gi di wane ginnaaw mu Yaata Diop maire Yaata Diop mi ngi nii ci koñ bi moom mooy yaayam fekkewu ko de xanaa xëy na dañ koo neexal mbala am nañu ko jox mu ne moo tey mooyee te fekkewu dara nit da ngay wax dëgg te yàlla tax bu la àdduna tax nga waxtu dëgg ndax moom ba yaay xale bi dund fii la daan nekk ci moom fii la daan lekkee fii la daan naane fii la daan defee lépp tey yaay xale bi dund kii ñëw nee na moo yaayam moom ci loolu lay dox moom Yaata Diop ci loolu lay dox ndax defoon na ko fee suñu koñ koo xam ne daañu ko sa jëkkëram daan lëmas ab lu kenn xamut di ko indi di ko jox ay saafara ay yu ko xam ci loolu lay dox waaye nag yàlla ko ëpp doole dañ koy bàyyi ak yàlla ak yonent bi ak Serigne Babacar Sy yàlla mi nga xam ne moo ko ëpp doole Serigne Fallou ma di ko ñaan yàlla fa mu nekk yàlla na fa jógee ci barke yonent bi di ko ñaan yàlla ci barke turandoom li tax ci weeru rajab bii tey gi nii yàlla feeñal lii dëgg gi tey gi nii ba li lépp xew ci barke turandoom yàlla ko turandoom wallu ci barke yonent yàlla Muhammad di ñaan na ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm li nga xamante ne moo avocat itam nañuy xool baax la ñu atte lu mu doon ndax yàlla moo ko si alxuraanam de lépp lu waay atte bu ëllëgee di nga ko attewaat sama kanam lépp lu waay def bu ëllëgee di nga ko defaat sama kon dañuy sant yàlla dañuy xaat baax médecins yi tamit dañuy xool dañuy bind te bàyyi neexal ñu di neexal ñuy bind ay certificat médical surtout certificat médical dafa xaw a garaaw police tamit dañuy xool bu baax li ñuy liggéey li mu doon dañuy xool baax li ñuy liggéey li mu doon ndaxte nii rek tëgte nii rek yomb na trop ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla defal ñëpp jàmm di ñaanal sëñ Fallou ci barke turandoom yal na ko yàlla génne ci barke yeneen bi jërë ngeen jëf. ba tey ci li nga xam ne moom mooy affaire Fallou ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy yëmbal mbeddu Fass ñu fekk fi nag ñi nga xamante ne ay kóllëre waajuram bu jigéen lañu woon kenn ci ñoom ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Ndogay. waaw maa ngi lay fay sama doom ba ma sante yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall Alaaji Fall Mbàkke sama sëriñ ba maa ngi dëkk mbedd Fass kër Sëñ Touba gi
ku ñëw boo taxawee mbedd Fass boo nee na koy caam galas kër sëñ Touba rek ñu andi la sama kër sori ma maa ngi nii mbedd Fass tout pare dëkk ak Fama Fall nag dëkkin wu rafet dëkku diine dëkku lislaam jàmbaari lislaam dem na jàmbaari fàq tëdd dem na ku ñuy jooyte noppeegunu muy Fama Fall yal na ko yàlla yërëm te yeexam rëccuwul lu mu doon def ci àddina mu doon ku baax ku jullite ku bëgg lu baax di ko def ku bëgg njabootam bëgg njabooti jàmbur duma ko noppee di wax ndax dama am lu ma dund ci moom doon koo xam ne dafa am yërmande ci doomu aadama ku baax lu mu am bokk ko doomu aadama yi kon doomam du mën a am lu ñaaw waa mi am defet xam na nag lii destin rek damaa jàngul nag destin rek bu mënoon a ñëw ci Fallou rek di defar àddinaam ñu di ko sant yàlla sant ko yonante bi sant Fallou Mbacke mi nga xam ne mooy ab sëriñam xañ na moo ko nar a defaral ay mbiram ñu ngi koy ñaan ci kattanu yàlla ak yonante bi barka Abdoulaye Fallou Mbacke beeru kesk rek bi taalibi sëriñ Fall la yàlla na ko suñu borom gindi génn ko fam ne ci barka Alaaji Fallou ñu gis ne yéen ñëpp nga xamante ne ay dëkkandoo Fallou ngeen ay wëllëre yaayam ngeen woon yéen ñëpp ngeen taxaw jël li nga xamante ni moom mooy combat bi en mai xam bi ngeen xam Fallou la wala lan moo tax loolu. waaw loolu boo ma ci laajee damay sawar sama neen ne xam bi nu xam Fallou ak xam bi nu xam yaayam mu jur ko ci faratas yàlla ak sunus Muhammad sëyal baayam sëy bu rafet sëy bu ñëpp di naw sëy boo xam ne si tubaar fakal la macha allah kuy jigéen rek da nga nekk ci néegu sëy ci Fama Fall ngay roy mu doon ku baax doon ku bëgg jëkkëram ku toppatoo jëkkëram góor ñi fi nekkan da naan ñee jëkkëram buy dem yére yi riis lay sol sañse ba jekk da koy defar ba di ko fekk ci mbedd mi di ko defar nii di ko raay bu sugu xëy mu dugg ci taxi bi dem Fama Fall nekk ko bëgg njabootam te kii yedd yërëma ko gën muy Mbacke Fall ku bëggoon njaboot ku bëgg doom ku nungoo sonn ci doom ku nungoo dimbali doomam nag dimbali doomi jàmbur ndax góor bu nungoo joxe dépasse jabaram di ko nungoo togg di ko sarwi ci doomi jàmbur ñu di ko lekk ak ñun mag ñii aña nañ këram ba tàyyi naa ne fa ataaya naa ne fa jus naa ne fa boisson ba tàyyi te Mbacke Fall du ñëw ba ni wala mu ne ŋaa buy ñëw mbuusi fur wi lay gàddu man su ma xëyaan liggéey su ma fa ñëwul Fama Fall la daan andi fur wi ci sama place ñëw jox ma daan ne tey da xam ngeen lu may togg yaasa ndeyam wala mu ni tey da lakku jën ndeyam laay togg yaasa wala mu ni cu wala suppu kànja dafa bëggoon suppu kànja jour bi muy gaañ suppu kànja la ndugg doom ji bi mu demee ñëw ñu yuuxoo yaayam fii la daaneel bagage yi ñu koy for kon xam nga ko bon bëgg na njaboot kii nag dañ koy ñaanal yàlla li ñu ko sëf ba tax mu ne yëng yàlla na ko suñu borom teggi muy bàyyi Fallou dañ koy ñaanal yàlla liñ ko sëf di ko def sang ci sele bay yoon di ko def ay saafara di ko jox muy lekk kanaan danoo ñaan yàlla mu teggee ko ba mu mën a xippiwaat ay bëtam xool doomam yi li ma gën a métti ci kaa bi sëñ Saliou daf koo bëggoon ba gëmee ko Baye Sall mi ni njëkk a jiñ violé te boobu biñ ko koy jiñ xamul dara Baye Sall ni raar la xamul lu yàlla bind boo ko bindoon ni ko ABC sax xaw ma ko xanaa jàng ba mu doon jàng ñu jiñ ko viol bi ni ko da ngay def ay kii moom xamul luy viol sax ay xeer ngay jël di def sama taati doom ñu ni déeta waay mu ni soccu ñu ni déeta waay mu jógati ci soccu ni day dem ci sëñ Fallou mi nga xam ne moo protéger sa rakkam yow sa rakk buñ ko jiñee lu ñaaw ta mu leer la ni yow lii ni ko jiñ nekkul moom doo protéger sa rakk da nga koy protéger looloo waral mu bind pelanteem dem fekk fa tantam pelanti ko ñu téye palante Fallou Garas daal di jël palante Fatima téye ba tëj ko ci fu nu ko teg nañ xoolaat li ñuy def te xam ne yàlla rek kay dëgg te dëgg mooy njëkk dëgg mooy mujj képp ku seede lu dul dëgg bu yemal xayaame di nga ko seede képp ku def lu dul dëgg bu yemal xayaame di nga ko seede ñun nag fi ñu teg suñu tànk dañ koo xam te mu nekkul lu dëgg Fall viol bi ñu ko jiñ defu ko yàlla seede na ko damaa julli kii tàkkusaan barka alxuraan karim laale wu ci ndax xale bi dañ koo yar xam ko nampal rek lañ deful ci moom an xale bi dañ koo yar deful daray hasard ndax ci ay banga bi jigéen la njëkke génne leen tu xatal leen kii bi ni ko fii maye muy sëy kenn muuru ko dañoo ko maye kii ko mu rek mu daw
ndax yàkkamtee génn kër gi loolu lu ko gën a ñaaw jigéen ñi te noo xoolaat seen bopp te xam ne àddina yi àddina du dara kër du dara dëkkuwaay la bu ñuy jaar ni rek jàll di liggéey sunu mission rek jàll ku ci deful lu rafet boo dee yemal xiyaam boo laloo sa loxo ndi joor bii la nga fa sa jëf rek nga fay fekk na ñuy jëf lu rafet te yàlla tax. démb gis nañ ko ay image yoo xamante ni ñëpp ne daw na moom Fatima Dieng. Fatima dawul. yàpp nga dina ñëwaat ci koñ bi. day ñëwaat kooku dafa am fit day ñëwaat dafa am fit la am di demee li niñ naan nit ku ko ca paa bandi wuyu fàqmaan déggoo ñu naan yow waaye ba Fatima fit bi mu am doomu aadama am ko man damay ragal est-ce que du jàngal jigéen ñi nga xam ne ñu ngi xool Fatima li muy def pour ñu ci roy ci moom jigéenu roykaay lu toll ni ñu ni yow Fatima nga tudd nga sëppiwaat sa tur ni Fatima nga tudd Fatima Dieng ñëpp naan Fatima nit ku baax la Fatima nit ku maandu la Fatima nit ku yaru la Fatima nit ku dal la te bu lay nuyu day sukk te billahi fekk booba ay bu la màttee jaani ñàngur yooyu ngay wax yi ñuy nekk ci àll yi mooy Fatima. Fatima la daal day wane ci koñ bi ni nit ku baax la day wane jikko ju baax te nekkul ci moom boo mu ree der bi lu bon nga fay gis ñun xamatuñu ko ci xol bi mu yor nit da ngay yor xolu jullit boo xoolee ay mbiram ba mu yàgg sax da nga naan kii est-ce que jullit la ndax li muy def naqaral nañu guddi naqaral nañu bëccëg ñun danoo dem ba suñu xol yi moo jeex ñun danoo dee ba pare di dox ci kaafàll bi ñun danoo dee ba pare di dox ndax naqaral nañu guddi naqaral nañu bëccëg fu nu wëlbatikoon ni togg naa ko juróomi at keroog bañ génnee tribunal ba li tax kii mbéj ko daf ni ko lii de togg naa ko woon ñetti at dañ na xanaa suñu doom moo ko mbaj ndax la mu ko wax moo tax ñu génn mu ni ko togg naa ko ñetti at dëj naa ko juróomi at waa dinaa ko di jaat fukki at ñu koy siise mu wax ko ci biir biti génne kooku mbaj ko man su doon man la man barke yonent bi duma koy jël birig laay jël teg ko su ma waxal loolu dama naqare ci biir kaso bi dama nekk ak sama naqare te waroon na xalaat ni man mii tey kat kii ni att damay ànd ak moom ñibbi àndoog moom ñibbi nga ànd ak sa naqar mu génn di la ci dooleel naqar noo koy def birig laa koy teg ci télé laay waxe man bëgg fàllu man birig laa koy teg su ma waxal loolu man birig laa koy teg dafa fekk may julli sama julli gi dama yàlla baal te jéggal ma dama koo dagg keroog daw ndax xam naa ni kaa am na gée laa doon julli gée fa la ñu fekk dama koo dagg dem rek tooma teg ñu atte ko ba yenu ko di ko dugal ci biir police yi di ko yenu police yi keroog danoo yàkkamti ñun ñu dem ndax xale coow li ak xale góor yi ni na aaloo boobu seen xol yi jeex na ci loo xam ne sii seegunu paa xam la muy tëdd moom mu génneel ko boppam wax ko kooku loolu lu muy nuuru. yéen a ngeen dundee ak moom ci biir koñ bi fii. ñu ni dundee ak moom xanaa di ko moytu ndax koo xam ne nitu yéefar la nit ku bon la nitu sacrifice la danga koy moytu bu baax moom dundam gi dee ak dee la yemale danga koy moytu ndax lu bon la xam te lu bon la xam te ñun ñi nga xam ne xamuñu lu bon nag ñu koy moytu fas yéene ñun rek nu ñu def ba suñu doom génn rek loolu la ñuy wër ak ku ñu ci jàppale ak ku ñu ci dimbali te yàlla tax ñu ngi ciy woo ñëpp nag di ci woo public bépp yéen nag sant nañ leen gërëm nañ leen di leen ñaanal yàlla seen taxawaay rafet na ci yéen laay njëkk a commencé Kéba Ndiaye ñu ngi koy sant di ko gërëm moom it ñoo dëkk fii léegi mi ngi maras ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na yàlla di yàggal taxawaayam keroog ñoo ngi moom ba ca tribunal ba guddi te amul temps boobu ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di ñaanal ay njabootam fa nu bëgg a egg yal na leen fa yàlla yeggale te yàlla musal leen ci pexem noonu di woo autorité yëpp nag ñu ne ci diaspora bi beeg ñu ne Sénégal ak ñëpp lañ ci woo taalibe Serigne Fallou yi taalibe Serigne Babacar Sy taalibe Serigne Saliou yi ñëpp lañ ci woo bàyyiwunu kenn képp kuy wuyoo ashadu an laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñoo ngi la ci woo di woo laayeen xaadir ña seen bàyyeen laayeen ak képp ku xam dara te jàpp la ni ci kaa Fallou bii ba mu génn fii ñun loolu lañ bëgg loolu daal lañu bëgg ak avocat yu baax yu lañ ba tal dossier bi ba xam dossier bi fu mu tegu ndax ñun sonn nañ nelawatuñu lekkatuñu naanuñu te comprendre ñu Fallou tëj nañ ko dañ ko war a la set dañ ko war a attewaat ñu ni bu kenn ñëw lëndëmal suñuy xel ñu toog
ñu yaakaar ni Fallou day ñëw ci suñuy loxo ñu ne tëj nañ 5 ans ñun xanaa kon ñun dee moo ñu dese ñun dee nañ sax ñun danoo dee di dox dañoo dee ba pare dox lii dafa métti kuy yaay jobor rek lii métti na la ku xam la ca taabal ja te fàttiwoo ko rek métti na la Fatima nag dafa fàtte taabal fàtte yàlla waane cey yàlla loo ko lebalee ba mu lay fay bor bi nga ko lebal di nga ne seewal ni ko yàlla may ma dem rectifier waat ko dem jaamu la te fekk sa trop bay wees ta mbuus kuy def da ngay def lu baax te yàlla tax ndax àllaaxira doy nax de te yàggatul de degam gune yu ndaw yi rek ñooy dem waxantuma la ak ñun mag ñi nga xam ne suñu benn nga tànk àllaaxira benn baa ngi ci àddina nga làq sa ñeent fukki at moom Fatima Dieng ngay def yenn yi te seetoo ci yàlla seetoo ci yonent bi lu dul kër gii lii du këru dëgg gaa nga ci yaman xiyaam lii dañuy dox mission rek bu ma tekku na dem sa yoon lii nga xam ne du kër lii ñaari néeg ak saal ak néegu xale yi wan ñu tegal leen ko ci kaw pour ñu fay jaamoo yàlla di xaar yàlla ñu fexe ba déjjati leen fi ñu nekk ci àll bi nekk ci këri jàmbur yi ah ñu leen di jox ñi lekk ñu leen di jox ñi naan te seen baay ni jon bëggan leen ba bëgg a dee loolu dawul yaram soo gisee ñu yeewu ci kër jàmbur yi di dem ko ñëw sax sa yaram war naa mën a daw te ñu miinoon seen papa miinoon seen yaay deful lu tax mu de yàlla deful lu tax lu ñaaw ba tax yàlla jël ko yàlla moo ñëw ak i mbiram mu doon ko baax doon ko jullite mu génn àddina nga xalaat ni yow mii di nga ko fa fekki te pirital dina ko fa fekki du yàgg dina ko fa fekk kon jëfam ji muy def war na koo seetaan te xam ne yàgg dina fekki Fama Fall man mii kenn xamul sama tey ak sama suba xaw ma dinaa fanaan xaw ma duma fanaan ku ne danga ko war a suuraale kon lii dañ ko war a seetaan te dama bëgg góor ñi nag ñuy xoolaat fi ñuy dugg ndax li fi maam bi batale woon jar naa seet booy seetal ki nga xam ne ba na yam mën naa sëy mu sëy ba sëy nga dugg ca boo ca duggee bi doomam ñëw sëyal la ba sëy dan ni doom ndeyam da caa dëgër bu koy nàmpal da koy xool waa dana mbind bi leer ndax leetaru ndey dooma koy jàng mbind bi leer doom ji ci màgg xam li sa yaay liggéey ci lu baax soo tànnee doom ji nga xam ne yaayam daa liggéey lu baax boo ko tànnee mu sëyal la man fekk koo xam ne daa sëy ba tas yàq àddinaam cib sëy ba nu buubal ko ay bagaasam ba yóbbu ko kër na yem nga ne dangay dem takk ji waat ko soo ko takkaatee la ko jële woon fee moo koy jële waat fii na ne seetaat mbir mi nañu seetaat mbir mi te fu ñuy dugg ñu koy xam maa ngi leen di sant nag bu baax di sant autorité yi yëpp di sant tamit Mame Ndiaye Savon ndax moom it jàpp na ci mbir mi xale bu baax Mame Ndiaye Savon jàpp na ci yal na ko yàlla fay lépp lu mu liggéey di ko sellal nii yal na barkeel yal na ko barkeel turandoom maam sëñ Fallou Mbacké ndax moom lay wuyoo sëñ Mame Ndiaye Savon dafa bëgg sëñ Fallou man loo tax ma bëgg ko yal na ko barkeem topp ci barke Alaaji Fall barke Maguette Kër maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar yal na yàlla dooli jàmm